taalibe yii mu ko moom bu amee ay taalibe dafa war a soxla waale amaale à côté sama xeet ji nga xam ne ñun legalize it lañu si bi ñaay mi na saytaani rajo mi lu dëgg léegi nag beneen côté bi mooy man lu mu gàtt gàtt entrepreneur laa tout de même ay ziar naa leen bu baax a baax nañ leen dem déglu ji Aïssatou Diop Fall li nga xam ne loolu la wax ci Sonko ak Bassirou Diomaye Faye Aïssatou Diop Fall ni muy waxee nii moom daa mel nii moom si yoon de gars yi ñu dem déglu ji ko après ñëwaat léegi mais bii diggante sama diggante ak mu sell mi nga xam ne mu sell mi gàtt gàtt dina fi toog 10 ans sama diggante mu sell damaa bëgg nga dox ci waaye ndaw Samba fi mu ne sama diggante ak mu sell mi duudu foog nga ut noo ci doxee li ñu ci doxee mooy nga ne mu sell mi Aïssatou Diop Fall ñaari nit la man mii ngeen di gis nii dédoublement de personnalité laa am su ma toogee fii jàkkaarloo micro bi Aïssatou Diop Fall journaliste laa mais su ma bu micro yi fayee caméra yi fay madame Niang la femme d'entreprise la ça n'a rien à voir quand même dañoon dëgg duul mais du benn parce que journaliste daa bi def sama liggéey journaliste moom def kat la man wax kat laa bu defee ma wax mais beneen côté bi nag mooy ni ñu ñëwee ni songu ma nii bëgg ma asphyxier parce que loolu tam c'est Cheikh Niass mi dinañ si ñëw Cheikh Niass day yuuxu nii rek mën a yuuxu tàmm yalwaan di yuuxu ak di yalwaan mais man mënumaa yuuxu mënumaa yalwaan waaye nag dañ bu ñu fàtte ne man je suis une pauvre femme sans défense mu sell mii rafetul mu bëgg a du looy ree mu sell mii rafetul mu bëgg a ñëw jël dooleem yëpp da léegi mu sell mi léegi état la mu sell mi état la xam nga ne xajul ci man moom xam na ci dara moom ndaxte ba Macky Sall jëlee doole état sëf ko attanu ko dafa terteri àgg teer mais di fen rek mais te moom sax mu sell moom ëpp doole ndax ma yor na ay fans yoo xam ne ñu ngi koy jàppale mais man awma ay fans man woyu ma feccu ma taaxuraanu non ma négociation bi mooy damaa bëgg comme que mu sell mi am maturité def la part des choses entre Aïssatou Diop Fall la journaliste qui ne fait que son travail hein man su ma nekkoon jaay ko di kecax laay jaay soxla na ma nag ndax man nag am maa gën a wër ñàq ma ndax espèce yi ko wër taalibe yii mu ko wër moom bu amee ay taalibe dafa war a soxla waale amaale à côté sama xeet ji nga xam ne ñun legalize it lañu si bi ñaay mi na saytaani rajo mi lu dëgg léegi nag beneen côté bi mooy man lu mu gàtt gàtt entrepreneur laa tout de même ah kon foofu dem duudu bii na duma la ko baal duudu man xam naa sama diggante ak yow nar naa ñaawut lool ndax yàgg nga maa xañ bii boo ma bëggee xañ fi te lii pour 10 ans la gàtt te xam nga ne fi mu ne nii mu sell mi doole ji mu yor kenn waxaale wu ko waaw moo tax fi mu ne damaa bëgg nga dox sama digganteeg mu sell mi doxal sama digganteeg mu sell mi nga ne ko na ma baal la xelu xale ma jàpp su ma toogee ci micro yi di wax ay wax yow nag nga kaay ma xamal lan laa def sa digg lii duma ko ree donc bas mi ngi déteindre ci moom et non l'inverse gis nga léegi Sonko léegi ñu mu jàngee mi ngi jàng dal ndax xam na ne léegi nekkatul opposant ndax prison bi tam xam nga yàgg nañ ko wax fii prison bi ça fait son effet sur lui benn ñoom ba mu génnee prison ba léegi mun ñu ko tëj mais mun ñu ko sax jot téléphone parce que il a compris beaucoup de choses il a découvert les vrais Sénégalais il a découvert aussi ñu muy àndal moo tax ma ni Bassirou ak Sonko ñoom changé nañu ñi ñu àndal ñoo changé wu bañuñ ci nanga def ñu ngee tane waaye ñoom ñaar kese moo tax gëw ma ne dinañ am jafe-jafe parce que ñoom ñaar ils ont mué ils ont acquis et en sagesse et en maturité loolu ci prison bi la avant lii di ñëw ba liy ñëwee nag charge bi dafa dolleeku ci ñoom Sonko seetloo léegi ni muy Mamadou utal ma ay image Sonko léegi gisoo léegi ni muy yëre bi nu solo bi nu mu changé gisoo ko léegi kii yooyu yëfu marocain yoo lay sol ak gën a teg koppati bi mi ngi gën a dal mi ngi gën a du donc ñoom ñaar ñi ngi complété ils sont complémentaires bas mi ngi déteindre ci Sonko et loolu c'est tout bénéf leneen nag mooy comme ni ma wax tey dinañ ñëw ci parti politique bi après tey Sénégal ñoom ñii jiite dañoo soxla forcément am opposition. salaam gars yi maa leen di ziar bu baax a baax mais gars yi abonné leen tey aimé vidéo bi tey partagé Aïssatou Diop Fall lañ leen indiloon déglu ngeen ko ba pare Aïssatou Diop Fall nee na Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye léegi dañoo changé carrément moom Aïssatou Diop Fall dafa am loo xam ne moom xamu ko quoi wala moom da koy fàtte wala moom moo ko tey di ko wax quoi ndax Ousmane Sonko dañ ko jàpp dugal ko prison
bi mu génnee jaarul sax këram dafa dem campagne bi mu fa jógee palais la dem duggi. ban changement la Ousmane Sonko mën a def wala Aïssatou Diop Fall dafay fàtte ne ay Ousmane Sonko nekkatul ci opposition bi Ousmane Sonko léegi ministre la premier ministre mënatul chaque jour di attaque kan lay attaqué Ousmane Sonko mu ngi def li nga xam ne loolu la war a def. ñi nga xam ne ñoo doon jaay suuf si ñi nga xam ne ñoo doon tappale ci dëkk bi ñi nga xam ne ñoo doon junjaat ci dëkk bi Ousmane Sonko instant bii nii loolu la nekk di régler instant bii nii quoi. Aïssatou Diop Fall lan la bëgg moom Sonko continuer ci lim nekkoon commencé dal ci kaw gaay commencé di def ay live am commencé di comme que lim doon xeex yépp instant bii nii am na doole pour xeex loolu noonu kon lan moo ko fiy jaar instant muy génn di wax di génn di topp nit ñi di génn di wax quoi. lii kay lañ doon ñaan yàlla Ousmane Sonko dem ba toog ci pouvoir bi lijjantil ñu suñu problème bi nga xam ne loolu lañ am loolu lañ doon ñaan yàlla te loolu noonu am nañ ko. Aïssatou Diop Fall daal moom nee na instant bii sax dafa bëgg a jubóog Ousmane Sonko day yomb torop. gis nañ fi Aminata Ndiaye Fouta Tampi nee na déggante nag Ousmane Sonko moom am na lu mu ko wax Aïssatou Diop Fall nag loolu la dégg loolu la xalaat. bu fekkee ne Ousmane Sonko dem na bay dégganteeg Aminata Ndiaye Fouta Tampi bu baal ko lépp loo xam ne Fouta Ndiaye moo ngi ko doon wax bañ waxtaan boo Aminata Ndiaye Fouta Tampi génn di ko seedal loolu noonu kon kay Aïssatou Diop Fall loolu la dégg moom mu bëgg a waxtaan ak Ousmane Sonko bu jàppale ko quoi yaa ma gën a xam kii daal waxu bi dara lu dul jéem a tuur lëndëm gaay jéem a nax gaay troisième ñëw ci Ousmane Sonko waaw mooy loolu. Aïssatou Diop Fall mënoo bëgg Bassirou Diomaye bañ Sonko loolu mënul nekk def naa ci vidéo bu yàgg nee naa leen kii dafay sóob rek dafa bëgg Ousmane Sonko ba gëmeewu ko nit mënoo ko bañ ba pare foo toog rek yaa ngi si moom foo loolu mënul nekk nit ki da nga koy fan di laaxatoo loolu noonu comme si yow da nga ko bañ mais fekk yow da nga ko bëgg man yàgg naa leen wax loolu noonu instant bii nii nag affaire yaa ngi leer Aïssatou Diop Fall ku ko baab wala ku ko dugal si ruq mu ne la damaa bëgg Ousmane Sonko bëgg du bañ nag mënoo si dara wonal rek fi nga far wonal ki nga bëgg moo gën mënoo bëgg Bassirou bañ Sonko tu gars yi nee nañ Sonko mooy Diomaye mooy Sonko loolu dafa leer li nga bëgg nag mënul nekk Ousmane Sonko génn tout le temps wala saa waxee ak moom Ousmane Sonko du la mos a tontu pour nga wax nii mu génn tontu la loolu du mos a am fekkee loolu nga jàpp ne moo nekk ci Sonko tamit yaa ngi nax sa bopp loolu du mos a am si àdduna Ousmane Sonko talu leen sax amul sax seen jot soo bëggee wax ak moom nag xam nga fi ngay jaar bu wax ak moom mais pour nga wax nii mu génn tontu la non loolu mënul nekk Ousmane Sonko talu leen sax instant bii nii Sénégal kese la tal nga naan def changé Sonko dugg prison génn dem palais loolu noonu non Sonko mënoon na génn bu yàgg ba nga xam avant ñuy jot ci nguur gi bu génneen prison day gën a day li mu doon def da koy gën a renforcer day gën a engagé gis ngeen booy Sonko yi rek bañ génnee prison gis ngeen nan lañ def dañoo gën a déterminé gën a engagé li ñu doon xeex ñu gën ci dëgër gën ci am ngëm-ngëm ñooy ay booy Pastef lañ ay booy Ousmane Sonko lañ waxantuma laa nag chef bu génnoon demul palais day waaye yow Sonko du moromu gaay loolu ngeen war a gëm quoi ñi ngeen di tiggale naa ñëw gaay daal loolu lañ war a génnee seen bopp quoi ñëpp a yem lañ war a génnee seen bopp yi ñëpp yemuñu Sonko yemul ak gaay Sonko du politicien comme gaay niñ koy defee loolu bokkul Sonko Sénégal moo ko ñor moo ko tax a jóg loolu dafa leer loolu la ñëpp war a nangu quoi gaay dañu war a nangul Sonko noonu la demee gaay bëggee naa leen bu baax a baax gaay ba ci beneen vidéo abonné leen di like vidéo bi jaajëf gaay